Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. Médina Cheikh TV, notre chaîne de lumière. mag ñi dañ daan xool ba yàgg ñu ni xamuñu de ku amul waaye Mawlaa Cheikh Ahmad Tijaani de moom waxuma sax ñu nettali la baatinam wala cëram wala xaqiqa bi yàlla def ci moom mais di Cheikh am moom kenn mënu ko dab. ñu ni lu tax ñu ni yonent bi moo wax ni benn jëf ju baax ju nit sos bu nit ko dee dund suñu fay nii la ñuy def dañuy fay kooku ki koy jëf fay ki ko sos waaw noonu la ñuy def dañuy fay ki koy jëf fay ki ko sos waaw su ko génnee àdduna ñu continuer ku jëfati loolu ñu fay kooku si bàmmeelu kooku ñu fekk fa fay ko moom. ma ni léegi xoole ñaata taalibe tijaan day sàll ni ko Ceerno Cheikh ba di waxe ñooy jàng salaatul fatiha ci malaadu wasi ñaata malaad la ñuy la ndeke ñun li ñuy def yëpp suñu ko defee farata suñu ci toogee suñu bëggee nekk tijaan muy dëgg si ñu nag suñuy tappale en tout cas daal buñ ko jàngee Cheikh moom daan di ci fay daanu tibb wàllam jox léegi nag loolu ci ñaata malaad ñaata leer benn salaatul fatiha bu ne bu doon leer bu nu mën a rek wàññi wala ñu gis ka tey ni mu mel ñaata leer ñi kay seen cër kenn xamul ne mu toll loolu kay ku ko mën a am sa xel dal te dem na ba nit di gas lu teen fii pour rek ñi ciy root moom bu demee ci bàmmeelam loolu di ko fekk wala mu ji fi garab wala mu bàyyi fi doom joo xam ni daf koy ñaanal ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax waaw di wut yiw rek waaye dit noonu la mel soo sosee lu ñaaw bu leen fàtte loolu yàlla dafa juste fa taala allahu malikul haqq la wax yàlla nee na man yàlla su ngeen ma doon natt daal natt leen ma nii ci buur bu jub la moo tax mu dem bay demandé ne alaysa allahu bi ahkamil hakimin est-ce que sax du ñuy juger ñëpp man yàlla man maa ci le meilleur man nu mu mënee at ñu ni ko lu tax mu ni parce que même ki sos lu ñaaw it encouragé lu ñaaw la ba génn àdduna su koy ñëwee fecc ci baar bii ñu ni ko samp baar bi ñu ni diw ñu bindal kooku bàkkaar bindal ci même bu ñu nekkee ci biir bàmmeel waaw ndax nu mu amee ci lu baax noonu la amee ci lu ñaaw moo tax mag ñi daan wax ni soo sosee lu ñaaw fexeel ba balaa ngay génn àdduna maa bëlal lépp ba nga xam ni kenn dootu ko jëf ci sa tur ni jéggalu naa yàlla bu jaree ay woor nga woor ni maa ko defoon defatuma ko koo ko defati du sama tur bëgguma ko gërëmuma ko bu laajee nga def ci vidéo sax wax ni baaxatul ñun yaa ni woon baax na ay temps nga ni waaw baaxatul balaa may dem ci yàlla ndax soo ko encouragé ba génn àdduna suñu fa bindalee ko ku bindal waaw. tànn naa tey Médina Cheikh TV bërëbu leer bërëbu Cheikh Tidiane Chérif mi nu jox Seydi Mouhamed El Cheikh sang bi di fi jàngale di fi seddale leer yi moom Mawlaaya Seydi Mouhamed El Cheikh sunu yaakaar